audu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaan yàlla mu defal ñu koor gu ñu nangu te di ñaan yàlla feebar bi nga xam ne dugg na yàlla na génn ci suñu waxuma sax suñu continent bi mais suñu suuf si nga xam ni yàlla ngi dogal ni ci lañu nekk yàlla na ci yàlla génnee ko mu jeex tàkk dem ci feneen léegi nag ñu ngi leen di defal benn mbir moo xam ne application la ku soxla rek leeral gi dafay def 77 mu def 229 03 91 su ko jotee rek moom dana ko leeralal ndax dañu bëgg a def benn application boo xam ni au lieu ñu naan dañuy bind téere di ko jaay dañ koy dugal ci biir loolu nag liñ ci bëgg a def mooy xam-xam boo xam ni mi ngi jóge ci Asif ibnu Barxiya nag ñi jàng histoire xam nañu ko ndax moom moo àndoon ak yonent yàlla Suleymaan ku bare kéemtaan la Barxiya bi ko jur kii moo ko juróon benn yonent ku ñuy tudde Samuel kooku nag moom turam siiwul xanaa ci téere yi rek la nekk Samuel boobu moom moo nekkoon nag ku ñuy tuddee taaluuta moomu nag moom moo xeex ak jaaluuta moom la ñu tuddee Goliath maanaam sax daanuñu ko jeu film bu njëkk ñu di ko tuddee Goliath kooku nag moom sax alxuraan dana ko junj ci kanam même boo demee ci soratu Namli alxuraan tuddul turu Asif mais dafa ne rek am na ku nekk ci wetu Suleymaan te am xam-xam gaañu nag nee nañu ban mais daal incha allah dinañ ci indi ay tettal yoo xam ni ku ci bëgg rek bu jëlee ci numéro boobu ñu leen oo dinañ ko baamtuwaat Samuel nag moom ginnaaw yàlla kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi isnillahi wallahu ma'a sabirin ndax booba Daawuda xale la papam mooy Aysa léegi ñu ngi war a dem xeexi ak Taaluuta ñu ngi war a dem xeexi ak Jaaluuta papa ji ni ko nag Daawud desal ci jur gi man ma dem xeexi xale bi ni ko de papa comme da ngeen di xeexali yàlla bàyyi nañu jël jur gi ñu bàyyi kook yàlla ma ànd ak yéen xeex ndeketi far Daawuda moomu moo façon yéenee rey Jaaluuta ponkal moomu alxuraan dana ko tudd ni ci kanam àggaguñ ci nag mais pour dañuy wax ni xam-xam bi ci kooka ci sëtu kooka la jóge mooy ñu ko tuddee Asif ibnu Barxiya ku kéemaane la léegi nag xam-xam boobu moom la ñu tuddee ahadul qadim dinañ ko indi ahadul qadim nag maanaam gaañe di ko bokkul ak sax sam-sam dafa am beneen xeetu xam-xam boo xam ne sam-sam la xam-xamu xale la mais du xam-xamu mag ndax dafa bari ay jinne te jinne képp ku jël xam-xam boobu wax naa leen ni képp ku jël xam-xamu jinne bala ngaa dee da nga tàqali kook yàlla maanaam dootu leen toog tàqali ko yóbbal ndax xam-xamu jinne baaxul dinañ ko gën a leeral itam incha allah tey nag ñu ngi war a commencé ci bismillahi rahmani rahim audu billahi min asheytaani rajim wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar kooku nag muy aaya bu doy waar mas naa ci wax mais dañ ma ci sonal ndax dama leen waxoon ni mag ñi seen gëm buñ gëm alquran aay bi dañ ko daan bind 47 fois suñ ko bindoon 47 daal di ut ñaar fukki garab yu ñuy lekk boole ko ak aaya bi sangoo ko 14 jours képp ku ko def yàlla dana la ubbil wërsëg ci barke alxuraan léegi nag ñu ni garab yi ñuy jël di ko booleeg alxuraan garab yi yokkul alxuraan daf koy barkeel alxuraan moom am na barke ba pare kon lu ñu la wax ni rek wutal aaya sàngam def ko yokkul aaya bi mais aaya bi mooy yokk loolu su ko defee ñi xam ñi naan demal wuti nangam alxuraan ak garab nag yàlla daf ko tudd ñaata yoon la yàlla tudd garab ci biir alxuraan kon garab ci biir alxuraan la bokk yàlla nag di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko wa bashiri bégalal yow yonent bi alladina amanu ñi nga xam ni gëm nañu yàlla ñi gëm yàlla na nga leen bégal wa amilu saalihaati te itam mag ñi dañuy wax ni amilu saalihaat mooy ñuy def farata ak naafila amilu saalihaat boo jullee sa farata ala kulli xaal nga def ci sa naafila ñaar wax naa leen ni képp kuy jëfandikoo kurus sa yàqule ci yàlla mën ngaa bañ a rëcc seytaan waxuma nag ni kurus baaxul yonent bi bàyyi lu ñu kurus yonent bi naafila la ñu bàyyee ak jàng alxuraan ak zikrullah ki nga xam ne moom dafa nekk waliyu
di naafila ba yàlla def ko wali kooku ala kulli xaal moom seytaane dootu ko mën a yàqal mais nag ki jaar ci kurus moom ala kulli xaal mën na yàqule li feeg mi ngi dund rek yàqule paasegul moo tax mag ñi dañ doon wax ni ndaw li muy sonnekoon kurus na dem sonne téere fexe ba am xam-xam kooku moom moo am solo boo bëggee nag ngay naafila guddi ak di def say werdu yu ndaw kon wa bashiri waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal julit yi wa bashiri alladina amanu na nga bégal ñi nga xam ni dañu gëm yàlla wa amilu saalihaati te ñuy def farata ak i naafila ni bi anna lahum aji sax la di ñeel leen maanaam yàlla moom lu xas ba wax lu wér lay doon lan lee leen di ñeel lahum dana leen ñeel te mooy ñeel ci baatu olof mooy ñoom ala kulli xaal danañu am te yàlla lu mu wax nga gëm ndax lu mu wax mooy am lan la ñuy am jannaatin ay tool tajri maanaam boo déggee alquran wax tudd jannaat mooy tool yoo xam ne dafa bari ay tàndarma bu baree garabu tàndarma rek la ko alquran di tuddee jannaat doole dëgg nag ay jardin la yoo xam ne yu yaatu la bu fekkee wax na ni al firdaws nag mooy jardin yoo xam ne dafa bare garabu li ñuy def kii xal la nu mu tuddati inab awil karm kii nu mu tuddati raisin waaw saa suñ ne bu kii rek dafa am raisin moo tax mu wax al firdaws maanaam firdaws boo fa demee raisin yu bëri daa ko fa gis mais bu ne al jannaat nag da nga fa fekk àjjana joo xam ni tàndarma xeetu tàndarma bu bare da nga ko fa gis te kat tajri danay daw min tahtiha ca suufu àjjana yooyu ak suufu jardin yooyu al anhaaru ay dex yoo xam ni lu nekk yàlla def na ko ci biir mënoo koo mën a gis mukk wala nga mën koo xam lu dul bët ak ci tegu moo tax sax dañuy wax ni àjjana bu ko kenn melal ndax kenn xamul nu mu mel yem fi rek fii ci alquran ya mu ne nag kullama ruziqu waxtu wuñ leen joxe meññet risque wërsëg min ha ca àjjana jooju min samaratin mu tukkee ci maanaam meññent rizqan ñu jox leen wërsëg boo xam ne dafay jóge ci meññit bi xaalu ñu ne haada lazi ruziqna min qabl ñu ne lii kat lañ ñu joxoon démb fekk xam nga lu mu la bëgg wax mooy dañ leen di jox tey mango ci ëllëg ñu indil leen mango nga ni pourtant lii joxoon nañu ko démb mais soo mosee mango bi mu saf sàppooti nga ni comment beneen yoon ñu indiwaat la sàppooti nga mos sàppooti bi nga mos ko mu safaat la tàndarma maanaam toujours dafay changé couleur bi ni muy mel ak caf ko gi ni muy mel toujours dafay uute kon kooku kéemtaan la boo xam ne yàlla daf ko wax nit mi nit ala kulli xaal bala cee mën a am xam-xam rek mu dem ba gis loolu yàlla nañ ci yàlla yóbbu qaalu haada lazi ruziqna min qabl wa uutu bihi mutashabihan wa uutu dañ leen di jox bihi ci wërsëg boobu mutashabihan muy variété maanaam bu teyee ñu andil leen lii bu teyee ñu andil leen lii bu teyee mu andil leen lii kon yàlla rek ko man wa lahum fiha azwaajun mutahhara te itam danañ fa am ay soxna yoo xam ne du ñu gis ngànt azwaaj mutahhara boo demee ci biir suratu rahman ma ngi fay xasratu tarf lam yatmis minha insun qablum wala jaan jigéen ñoo xam ne kenn musu leen a teg bët du nit du jinne naka noonu itam moom lay wax danañ fa am soxna yoo xam ne yu set la ñuy doon du ñu gis ngànt te itam nag du ñu dugg ci lu seen yoon nekkul te du ñu wujje li ñuy bari du ñu wujje yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm mutahharatun yoo xam ne yu ñu laabal lañu hum ñoom soxna yooyu ak góor ñooñu ak ña dëkk ci àjjana yooyu xaalidoon dañ fay béel dañ fay sax ba faaw béel nag mooy doo fa mës a jóge benn yoon wala ñu indil la facture yaa fi defoon nangam déedéet àjjana itam nag li mu uuteeg àddina bis boo xëyee da ngay gën a am kàttan loolu tax ñu fay am kër yu yaatu bu kër yi xatoon dañuy yaatu ba fees mais nag bis boo xëyee keroog ngay gën a am kàttan keroog lay gën a neex bis boo xëyee bis boobu moo gën a neex su dee àddina nag bis boo xëyee mooy gën a naqari ndax da ngay màggat fee nag moom doo màggat da ngay gën a am kàttan foofu mooy changé àddina ak àllaaxira loolu la ñu uute moo tax muy dund goo xam ne ala kulli haal yàlla nag ni inna allaha la yastaxyi an yadriba masalan ma baudatan gis nga lépp lu alquran tudd rek jàppat ni inna allaha nag yàlla laa yastaxyi du amul benn complexe wala mu am benn kersa di joxe exemple donte yoo la
ndax yéefar yi dañuy wax ni waaw buur bu toll na yàlla lu muy joxe exemple di yoo moo bind yoo ñoom bu ñu naan lu tax mu di ko tudd moo ko bind te yoo nag ay kéemtaan yu bari ñu ngi ci ndax am na ñu ciy gëstu wax nañu ni yoo mën na naaw 9 kilomètres guddi gu jot yoo mën na naaw 9 kilomètres bi ci des itam li ñey di ngande lu nekk ci ñey rek am na ci yoo ak ni yoo tuutee ak li ñey rëy bu dee ñox yi yoo am na ñaari ñox ñii bu ñooy benn la am ne yoo am na ñaar bi ci des ñey ñeenti tànk yoo am na juróom-benni tànk te itam amaat na beneen pikiir boo xam ne bu la ko nasee yàlla dogal na yàlla tere moo tax mu mën a joxe feebaru sibbiru yoo mën na ko joxe te am na lu ñuy tuddee drépanocytose mooy sibbiru boo xam ne dafa chronique wax nañ ni sibbiru bu kenn fajul mën na dem ba indi la drépano moo tax drépano daanaka feebaru africain la du feebaru français yi du feebaru tubaab yi loolu itam bu soobee yàlla danañ ci indi ci am faj ndax dañ wax ne dañu yóbbuwoon te daara ji mais dañoo sob ku ñu xam ni am nga xam-xam danañ fexe ba loo xam ñu xam ca tuuti lu mu tuuti su ko defee kon yàlla nee na amul kersa amul benn complexe di joxe exemple doonte yoo la joxe baawuda fa maa fawqahaa wala lu ko gën a kawe bu ko neexee mu joxe ci giléem ndax joxe na ci giléem wa ilal ibli kayfa xuliqat àggaguñ ca nee naa leen kéemtaan bi nekk ci giléem mooy mala bi nga xam ne boo ko joxoon genn wàllu faanu xorom mën na daw 24/24 te du taxaw kooku moom rek moo ko am ci lu am ruux 24/24 du taxaw di daw moom giléem du lekk te lu muy lekk di keroog la gën a jàmbaare muy bi ci des dafa am ay lunettes bu nekkee ci désert bi dafay wàccee lunettes yi du naar bi moom mën naa muuru mais moom giléem bi du fatt mu ko muy dox tànk yi dafa plat gis nga loolu bu demee ci kaw désert bi dafa plat dafay tegu ci kaw moo tax yàlla joxe na ci ay exemple yu bari man sax dama doon wax ni ñaari allahu boo ko xaree muy mu andil la giléem boo ko xaree ci digg bi bu nekk allahu la muy 66 ko kéemaanu yàlla la gaa moo tax dañu wax ni bu yàlla tuddee mbir na nga ko gëstu ngir ga yokk sa ngëm mais bu ko gës ngir lu mu tudd rek am na lu ci nekk baawuda dama amoon benn mbokk boo xam ni xam naa ñu ngi jeexal mu nekkoon université ñu jox ko oto bu ngand dara du métier lu dul rëbb yoo rek waaw moom waa université ñoo ko jox yoo lay rëbb ma ne ko waa yow bi noo ko mën mu ne dama koy rëbb opéré ko su ma ko opéré lu nekk mi ngi ci biir yoo kon yàlla lu mu tudd ci alxuraan man ba am même ba ankabut tudd na ko tudd na lëppaalëpp te nee na lëppaalëpp li ci yàlla def fii ba 8 kilomètres fu jabaram nekk xam na ko te yow sa jabar bu làqoo ci ginnaaw miir bi xamoo ci dara kon alxuraan nañu bàyyi xel li muy tudd du téere boo xam ne téere bu ndaw la téere la boo xam ne mi ngi jóge ci yàlla nee na bàyyiwuma ci dara kon mbokk yi ñu ngi leen di wax ni action boobu ñu doon wax ku soxla rek man même bu ma leen maanaam bu ma ko mënul leeral ci ni ma ko bëgg a waxee moom su ngeen jotee numéro bi rek ngeen téléphoné 77 429 03 91 su ngeen ko oowee moom dana leen leeralal téere boobu nga xam ne dañ ko def te ñu ngi koy liggéey ci xam-xam boo xam ne Asif ibnu Barxiya ibnu Samwil ala kulli xaal moom moo ko defar moo ko wax ay xam-xamam la ak yeneen i xam-xam ndax mi ngi ci téere yi te xam-xam yooyu yoonu àllaaxira nekku ci yàlla li mu def ci xam-xam bii pour àddina la du pour àllaaxira kooku beneen domaine la su ko defee kii wax na nga ko xam booy wax na nga bàyyi xel sa yàlla lépp loo xam ne nag jooyoo na ak alquran xaraam lépp lu jooyoo ak alquran xaraam xam-xam yëpp nag dafa tegu ci alquran ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne al ilmu daalatul mu'min xam-xam alalu jullit bu réer la fu ngeen ko fekk na ngeen ko jël kon xam-xam yooyu ñu delluwaat ko ci alquran ñu ngi leen di dig daje. xanaa pour question bi rek. ni ndax koo xam ne dafa xamoon. journée koor dafa xam ne fimbali ko waat. ndax kooroon bu baax continué baax wala koor bi yàqu na. xam moom yàqul koor xam njàpp la yàq mais su fekkente ni yàlla dafa dogal dafa koor mu ximbali ko ci te itam bi mu ximbali ko jant bi sowagul joxuñ ko dara
te am na wér-gu-yaram bu mu mën a continuer kooram, koor gi baax na. njàpp fa nekkatul kay waaw mais xam yàqul koor incha allah. fi ñu sampal perfusion nag. ah perfusion nag kooka moom ci man ci ñi ma d'accord ni mun la ànd ak koor man ci laa d'accord ndax li ñuy tuddee al xuqda loolu mooy lu demee ni ki pikiir ndax nit ki su pikiree ñii nee nañu pikir yàq na koor ñii ni yàqul ñu am werante soo yëgee ni am na lu yéeg ba ci sa put mu wex bu ñu la pikiree kon pikir boobu yàq na koor mais bu dee perfusion moom kooku moom ala kulli xaal ndax dañ lay defal ñam ndax perfusion ñaar la am na buy yokk ñam am na buy yokk ndox ci sa biir moo tax même docteur bi ko mënul bu ci juumee yow mën na la andil problème mais comme Afrique nag nit ku fi dee ci hôpital kenn du la wax dara moo tax loolu duñ ko toppatoo mais perfusion am na côté bu muy joxee ñam am na côté bu muy remplir ndox kon nag kon kooku moom damay bokk ci ñëw damay yàqu koor man ci laa bokk beneen boroom xam-xam nag moom mu indee xam-xamam nii man ci ñii laa d'accord kon yàlla nañu yàlla dooli sutura. incha allah ki xam naa dafa fort ci wàllu application bi nga expliqué léegi. bi nga xam ne liñ tënk ci wàllu asraar yi bu muy ci daanaka. léegi application boobu ni muy demee nit ki da koy am ci téléphone am wala. waaw application bu nit ki daf koy amee ci wàllu téléphone am. léegi nag su fekkente ni léegi maanaam au lieu bu ñu defoon téere pour di ko jaay moom application bi rek lay jënd. waaw te nag xam-xam yu nekk lañ ci bëgg a def de mais luñ ci def itam lu wér lay doon. maanaam kon boo amee lu la jaaxal. waaw da nga ubbi application bi. waaw xool fa xam-xam bi dem jël sa fooy jëfandikoo ko incha allah. waaw jëfandikoo ko bind ko même mën nga cee dem sax yow ba am ci ba bind ci téere. te incha allah. te waaw te xam-xam yooyu mooy xam nga 28 la. 28 moo nekk ci baat mooy xurufa abajadiya di nga xam ni moom la ñuy sëriñ si na sax xasar saxitun muy jumlatul kulli 5995 waaw mooy birhatihin karirin tatlihin tawraanin masjalin basjalin tarxabin xalmasin xawtiirin xalnahoodin birashadin kadahirin namosalaqin birhayola bishkaylaxin xasdin masdin an xalalitin xabratin xayaaha kaydohola samxaarin samxaahirin samxaahirin bikatahoo nihi basharisin tonisin samxaa baarooxin mooy ñaar fukki tur yooyu ak juróom-ñett ala kulli xaal nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci asi ibnu barxiya ibnu samwil ala kulli xaal yal na yàlla dolli ñu sutura asalaamaaleykum waaw léegi kon ma baamtuwaat numéro bi maa ngi waxoon ne 77 429 03 91 woote ci numéro boobu rek moom dana am renseignement bu wér bu soobee yàlla danañ ko renseigné wu ci kàttanu yàlla ñu yàlla defal ñu sutura may ñu koor bu ñu nangu te itam firi alquran bi maanaam du firi ñun dañuy firi wuñu dañuy waxtaan ndax firi alquran ay critère waaw ndax yombul ndax firi alquran boo xam andi histoire xam astaghfirullah waaw il faut nga xam siira xam histoire xam hadis xam lu bare daal su ko defee kooku kon ñun mënuñu ñun dañuy nafar lañ ñu doon wax la ñuy wax rek may firiwul su ko defee kenn ku ci nekk nag fa sa àll wa toll ngay waxe yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp yàlla musul ñu ci njuumte yàlla rek a dul juum alhamdulilah kon ñu ngi leen di dig daje incha allah ba ëllëg de kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam.